dafa génn waaw dafa génn. moom day dox rek. day dox rek. maman yow da ngay gëj kër ga. gis nga ko de tey moom sama xel bi dafa nekk ci yow. trop dafa ma xëy ñëw seet waaye si sama la. xel ak sama xalaat yëpp a ngi ci yéen. dëgg la ani joie sax moom. joie waa dafa génn. day dox rek. day dox rek day dox rek. mais yéen a ngi góorgóorlu yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax. waaw comme daf rek. da ngay muñ de te amoo jëkkëru yaafus sa jëkkër yaafusul de ni mu def ba bàyyi la fii dem bitim réew dem daani dooleem dangaa xam ne góor gu am jom góor gu am personnalité am fulla ak fayda ma di la dolli rek nga gën a jàpp sa sëy te fonk say goro respecté say njëkke loolu laa la sant ndax jëkkër ju baax nga am jëkkër ju am yërmande bëgg la lool nag fi mu la teg nii dafa daw uti dooleem de yërëm la yërëm njaboot a tax mu def loolu waaye xam nga ne bu baax la man dama koy sant rek saa yu ma xëyee maa ngi koy sant di ko gërëm ndax xale bu baax la. yaay loolu moom dama la koy dëggalal rek ndax sama jëkkër dafa baax loolu moom yaay xam nga ko waaye man mi jabaram xam naa ko te yàlla dogal na kër gee ma nekk di fa sëy muy ay waajuram ak ay mbokkam wax dëgg yàlla aw ma fa benn problème moo waral sax ma di fi gëj wax dëgg yàlla Zal ci xolam bu rafet bi ngay wax laa lay dëggalal tuuti ndax démb rek sama waxtaan ak moom demandé wu ma ko waxuma ko dara moo ma ne waxu joie te loolu bu ko neexul woon bu su nekkul woon nit ku baax du ko xalaat ma kontaan toogaay joie ci biir kër gi di tëdd di jóg wax dëgg yàlla yaay neexu la neexu ko moom comme nag yàlla def na ne mi ngi moom ma nga fa bëgg na buy dellu si waat bés bu ñibbisee balaa suy dellu mu mën a yóbbaale joie ndax gis na fa loo xam ne joie liggéeyam la mën na ko mu ne mu tuy doon waxtaan ak man bëgguma la ko woon a wax sax mais yow sama xarit nga mais nag joie bu ko wax dara ndax surprise laa bëgg mu nekk ci moom nga gën a dolli ñaanal Zal bu baax a baax dama lay dëggalal rek ci li nga naan nit ku baax la. kontaan naa moom wax ji rafet na trop kontaan naa yokk la muñ rek yokk la muñ te góorgóorlu te xam naa ne li mu wax ne dina dimbale joie ndax xam naa ne dina ko def ndax xam naa sa jëkkër xam naa Zal nit ku baax la nit ku am yërmaande yow li ma la wax def ko rek gën a la góorgóorlu rek incha allah dina baax ku baax la ku baax la. papa yow lan la mais yow lan lay wax ak yow ngay dem sa yoon te pareegu ma may génn mais booy génn nag su may wax ak yow da nga war a toog ba ma pare mais yow lan la. attends Amina yow lan mooy sa problème. je n'ai marre damaa sonn munuma à chaque fois bu may wax ak yow nga may rejeter pourquoi xam nga lan laa la bëgg a xamal man sa jabar laa sa nawle laa yaa ngi may gën nag ci miir bi te bu yàggee ma wal la nag sama dernière facette yow lan la à chaque fois ma lay neexal comme xale bu ndaw. Amina gis nga man damaa nekk si yoon wi. da nga nekk ci yoon. gis nga détails yi ngay wax ni mieux vaut nga ranger ko ba ma ñëw ngay doog a commencer. léegi laa la koy wax boo nekkee ci yoon tamit da ngay taxaw déglu ma xam nga lan la bul ma sonal mais yow man xaw ma ne woon nii nga mel fan yii mënuma am benn yoon bànneex ci yow à chaque fois coow guddi coow bëccëg pour lan yow tu te prends pour qui. mu ngi nii li may wax barki Dembo Njaay fanaanul sax yaa ngi nii tey
gis nga yi ngay def nii tey nga ko sañ a def mais bul fàtte ni man dafa am sori fu ma la jëlee. yow noppil nga naan foo ma jëlee bu fekkee ne jëlee rek man maa la jëlee foo xamante ne nii kenn bëggu la yow man maa la defar maa la sang ba nga set solal la yëre yu baax yëbbul la fu ne nga xam fu ne ba nit ñi mën laa xool ba nga ne da nga beew nii sooy wax ak man yéegal niveau yi ba ci kaw. Aïda waaw ça va. Hélène ça va. wàcc na waaw wàcc na. naka école. ça va maa ngi ci kaw. maa lépp jàmm. ça va. ça va naka journée bi. ah journée waa ngi ne rek. ah c'est bien. mais Aïda dem nga hôpital. waaw. dafa amoon ay garab yu ma fi dencoo. moom laa doon naan. waaw. moo tax mais maa ngi tane. maa ngi tane bu baax. xam nga man hôpital samay rab moom hôpital lay bañ a dégg. Aïda daal changé nga trop changé nga sa wàccu yu bëri na te yaa ngi jeex moom te nag moom en tant que jigéen ak jigéen en tant que mag ak rak mën naa ne sama mag nga parce que sama jabaru mag nga mais waa koñ mi nag li may dégg ñiy wax rumeur boobu ay Aïda dafa ëmb nii naa nii tamit ma ne xamuñoo nag wax lu ko mel ne ku yore sa doom gis nga fii sama kër la donc sama borom kër nga jox ma respect ma delloo la ko munoo ko nga jël li fi am nga génn ci biti. ça se voit bien que ne man li may wax fanaanul àll sax bay yàggul sax bay fanaane àll. loolu yow la concerné. ah bon waaw. d'accord leer na tey xam nga da nga ne rek ma fat yow ay sang ay détails yi ngay wax noonu man yooyu dérange wu ma mais tey yow boo nekkee nii tey jii taxaw fii di wax bay wax ci cadre marié bay yëg sa bopp c'est grâce à moi. c'est faux waxoo dëgg. parce que lu may dégg ci waa koñ ñu koy wax moom neexuma dara. yow Hélène yow yaa ma yab yow Hélène waxu waa koñ bi yow nga may wax yow Hélène yow noo mën a xalaatee wax ju ñaaw ji nga di ma ko wax Hélène man danga ma xamee yu ñàkk fayda wala danga ma xamee ay dugg génn yaa ngi may tooñ nag te sama xarit nga mais tey yaa ngi may wax lu ma naqari koñ bi gis nga li ñuy wax man intéressé wu ma ku ci nekk am nga sa 3 kilo di lijjanti genn waa liibaru jàmbur. waxoo dëgg yow ñëpp mere nañ ma ndax yow samay parents ñëpp mere nañ ma ndax ñëpp nee nañ talatuma dara ndax yow bu ma mësaan a dem voyage war fa am 1 mois léegi 1 semaine laay am ñëw lu bëri maa ngi koy perte ndax yow te gisoo loolu. nit boo ko sësee bu yàggee mu wan la boppam. da nga sës. dama sës. d'accord mooy li ma lay wax chaque jour rek du ma jóg ci di ko wax gis nga yow pare goo sax pour détailler say problème yow li ci des nag du man maa ci nekk fii di débat ak yow parce que damay wàccee sama bopp boobaa xoolal sa bopp si kaw bay suuf. Sénégal moom noonu lañ fi nekkee kon bu ma wax waxu waa koñ bi te yow man xam nga ne man sama jëkkër nekk fi fan laay jëlee ëmb non Aïda nag arrête sama xarit nga mais nag yaa ngi may tooñ te yow bugguma am ak yow benn problème. Aïda mag yow bokku kër gi te ñooy jug ñooy tëdd te lu may dégg ci waa koñ ñu koy wax moom sa jàmm rek laa la bëggal loo tax ma ñëw di la ko wax parce que lu may dégg ci mbedd waa koñ ñu koy wax neexuma dara benn yoon. kooku ñoom la concerné xanaa déggoo li ma la wax. baax na sujet boobu dama bëgg nga delloo ko fa nga ko jëlee woon. yaa ngi dégg liste noire dugal ko fa te xam ne man xamee woo ma ñàkk fayda quant à li nit ñuy wax intéressé wu ma chaque jour ma wax la man ay waxu dégg naa nee nañu ma bu ma ko kenn indil. waaw baax na ma dama la ñëwoon pour wax la rek comme que noonu nga ko gisee kay baax na sa jàmm rek laa la bëgg la. lan laa fekk ci yow étant célibataire tey loo xam ci néegu marié tey man maa la ko xamal yow. danga ne célibataire na. tey loo xam ci buzz maa ko def si yow. bànneex ci yow plaisir ci man may ma sama jàmm. ok loolu nga wax. waaw. dinañ ko régler après man nag aw ma sax jotu ne fii di. xoolal dégage aw ma lenn lu may wax ak yow boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp jëlal li nga fi am nga dem moo mënatoo dund jàmm nga dem sa yoon bul fàtte ni nag maa la takk de. d'accord ma dem. waaw. amul problème. yow
72 heures laa lay wax déglu ma bu baax li ma lay wax 72 heures du ma ko def si kër gi te samay bagage topp ma. avec plaisir loolu yow la concerné merde waay dama sonn. papa yaa ngi toog. waaw maa ngi ko. ah dangaa defar café. moom laa la doon bëgg a defar ak nii. lu seyoon ci suma café. ah papa. sa café ci boppam laa soxla tur. sa café. ay papa. sa café doy na man bugguma café ku bon. café ku bon soxlaatuma ko sa dara laa soxlaatul ma. papa lu xew. Aïda li xew yaa ma ko gën a xam. li xew yaa ma ko gën a xam. ah waa Aïda waxoon naa la xejuma ci gàcce. Aïda yaa bon wante lii bettu ma. papa lan la. biir. biir dangaa biir. papa bu ma reetaan la papa bul yëg nga sa tension. papa déglul ma expliqué. rek nga sa gàcce bul ma expliqué dara. Aïda mënatumaa dem fenn gàcce ñi may du ma la déglu. Aïda yaa ma bett Aïda yaa bon. Aïda jaratuma dara ci koñ bi dara. dama doon génne nii damaa dem bu ci buntu kër ga delluwaat ci biir. ay papa yaa ngi ci erreur. neewuma ci benn erreur. Aïda yaa bon. billaay yaa bon. papa ku wàccu rek dafa biir. yow dangaa biir yow. léegi nga wasin papa léegi nga wasin. léegi nga wasin. papa doo déglu déet bugguma may wax ngay wax nag. papa daal bugguma nga mer yow sama xarit nga. waaye déglu rek ma wax la papa. papa lii doo ko mën a xalaatee. xalaatuma ko mbedd mi yépp lii la ñuy waxtaane man grand place mënatuma faa dem jàkka ji sax maa ngi fay bëgg a bi bañ. bàyyiwuñ kenn sama jëkkër tukki na rek ñu bëgg yàq sama sëy ñu may jaxase ak yow. déet jaxasew ñu ma ak man. ankay déedéet Aïda sa wocc yi suma kanam la kenn nettaliwu ma ko. mais si biir la rek. jógal may ma saal bi. kon baax na. baax na lay yaa bon yaa bon man wocc yu bëri yi dafa feebar dafa sibir li bett moom te waxoon naa la ko nag wante baax na. xel bañ koo fàtte rek dégg nga waaw ok amal jàmm rek yow ñoo fàtte ok merci. mais wuy ma fàtte woo li ma la doon wax d'accord incha allah am benn problème yow ñoo fàtte. papa ma sàkk woon tey ñu waxtaan ndax papa li fi xew démb dara neexuma ci xëy na mer rek moo ma jàpp ma topp sama xol ba wax la lu ma la war ta wax gënaluma nag ndax awma benn yoon intention wax la lu la metti ndax papa bul fàtte ni man maa la tànnal sama bopp ñépp na déedéet ma ne waaw awma benn yoon intention di la wax lu la metti wala ma koy def bul fàtte ne papa man yow rek laa bëgg jour bu ma la waxee lu la metti jàppal ni jour boobu laa la gën a bëgg dafa fekk ni gor kenn du ko sës ci miiru wis bi te danga ma sës papa ba ma nar a gaañu moo tax ma tourné sa kaw mu bëggoon nga baal ma ndax yow papa kër gi man mënu ma la fee génne sa kër la
bu la neexoon démb bu ma ne lee génnal kër gi nga ne ma bu génn dee am yow mi yaay génn waaw ndax yaay sama kilifa su ma ne lee jëlal say bagage nga dem danga maa waroon a wax yow yaay génn te kon tamit may génn xam nga ne moom ay dóor kese la woon waaye man mënumaa am ku la sut papa démb ba tey lekkuma naanuma te yow xam nga ne man xajuma ci problème ndax benn xarit rek laa am ci sama àdduna muy yow soo ma meree damay sonn yow tamit seetal ci yàlla waaye nga bàyyi li ngay def. jarul woon ngay perte temps toog fii sax di wax ndax man awma sa jot. sa jot sax laa am. kon ba nii papa waa ay waay Samba moonte papa mii dafa mer te caaxaanul de waaye nag lépp ak man su ma amul sens lool dinaa ko ñàkk te duma gënal ndax nag dama koo bëgg. yaay yaa ngi toog. tu vois. ça va. naka nga def. maa ngi sant. baa ngi ci yow. ça va. ay nga génn tey moom. waaw dañ ma yéegal ay jàng rek mu bëgg fa àgg waxoon naa la ko démb de xanaa dafa fàtte. ko fàtte. dëgg la dëgg la. nga ko fàtte. waaw moo tax nag ma ne bala may dem naa ñëw fàttali la ko. dëgg la waaye nag dama ne woon bala may dem li ñu doon waxtaan ci maag Aïda problème Aïda ak Zal. ñu jaay foo ci toll. tollu ma ci fenn. fenn na laa ci lan toll. moo ci sa xalaat. Fatima daal jaaxal nga problème Zal ak Aïda dama ci amatul xalaat foog naa fan yële waxtaanoon nañ ci. awma ci xalaat. Zal dafay suma doom te bitim réew bàyyi ma ak soxnaam li ko daal te lu xam nga li ko daal yëg nga ko waaw loolu kay mënuma ci dara dafa ëmb semaine bu ne mu gën a yokk weer bu ne mu gën a yokk Zal nag su ma jógee naa ko nekkoon nag say soxna ay nijaay yaa loolu laay def ay déedéet man bugguma sax ngay wax xam nga yow sama xarit nga. xaritoo ma loolu nag déet déglu rek ma wax la. Ah. sama xarit nga bul dindi xarit gi. ndax problème bii du dëgg man su doon sama sago nii ngay xët-xëtee nga wàññi ko parce que yow fi ñu toll nii boo doxalee nii Zal bu ñëwee te yow yaa ko war a dimbale yow nga doxalee nii kon Zal nan lay def. duma ko dimbalee nu dul ni ko sariyaat kii waaye tëddee nag nijaay man de bu doon sama sago nga xool Aïda jëf ju rafet ju ne def na ko ci biir kër gi. ba mu des li ko te dal ku gërëmul nit doo gërëm yàlla. boo des li ko dal ku gërëmul nit doo gërëm yàlla de bu tey ñaawee da ngay jël xool bu dee benn bis bu rafet sax mën na koo def nga jël lu rafet loo tas ko ci lu ñaaw li ma de bu doon sama sago nijaay nga àddina sa xel ah àddina du nii de. reyu ma ko kay ah kay te yow kay yaa mu nga teg gàcc tegloo gàcc tegguma la gàcce de nijaay. Zal su ñëwoon suba salaamaaleykum maaleykum salaam gi soxnaam yor ab liir di koy nàmpal léegi loo koy wax yow waaw dañ koy waxtaane rek. du lu ñuy waxtaanee loolu ah nijaay ah ma ne bu doon sama sago ci sama xel mu gàtt dama bëggoon nga ànd ak sax. ànd naa teg suma xel moom dama dul bàyyi sax bu suba su may reer ba paree rek ma oo ko wax ko li fi ne ah man doon naa bàyyi waaw boobu man de say waaw laay waaw wéy loolu rek moo mën a ne comme loolu nga wax. waaw ah li nga bëgg rek laa lay defal. waaw noonu rek lay mën a demee ah kon maa ngi jéggalu. waaw bu jéggal maa ngi dem nañ ci jéggal nañ mais mbirum Aïda sax laa bëggatul sax ñu koy wax dëgg la maa ngi jéggalu. jéggal naa